بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله بوكي غيناو بي نو سانتي سونو بروم تبارك وتعالى جولي تي يننتم صلى الله عليه وسلم نوغي لين دي نويو تي نيو الاسلام موي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki delu ci wat nañ ci jotaay bi nga xamni moy jotaayub sàkku xam-xam nga xamni talaata ju jot daan ci jël ben hadith ci téré bi di hisnul muslim fatali ko sunuy mbokki jullit jot nañ ci def ay fatali ci ay talaata yu bari yu jàll waye tay insha Allah taala bunu sunu borom dimbale bëgg nañu fatali ñetti zikar manam ñetti hadith ci ñetti zikar yo xamni yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daan nako wax ben zikar bi moy li nga xamni mom lañu zikar bu ñuy dem ca jàkka ja dox jëm ca jàkka ja amna luñu wara zikar benen zikar bi moy li ñuy wax bu ñu démé ba wara dugg ci bir jàkka ji ñettel bi moy bu ñuy génn ci jàkka ji luñu wara zikar benn bu ci nekk nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo ko doon jàngal saxaaba yi waaye daan ko jëf moom ci boppam comme niñ ko xamee saa yu nekk rek léego-léeg azkar yi mën na bari lool ci benn mbir masalan dem jàkka am ay azkar yu bari yoo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko wax waaye dañuy jël bi nga xam ni moo ci gën a gàtt te gën cee wayaf ndax lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax rek lépp yam benn degré lépp yam benn niveau lu dul loo xam ni moom moo ko setteel boppam ni bii nag moo gën waaye lépp lu mu wax rek ni lii def leen ko ci bu ngeen def sàngam ñoo yam benn degré noo yam benn niveau ca borom bi tabaraka wa taala am na ci bu gudd lool waaye dana jël rek bi ci gën a gàtt ci bu nuy dem ca jàkka ja kon dañuy boole ñett yi ba noppi doog a dugg ci primi insha allahu taala bu nuy dem ca jàkka ja bokk na ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daan wax te daan ko digal saxaaba yi mooy allahumma ij'al li nuuran fi qabri wa nuuran fi idami ma bamtuwaat ko allahumma ij'al li nuuran fi qabri wa nuuran fi idami loolu la daan wax buy dem ca jàkka ja bokk na ci lim daan wax buy dem ca jàkka ja waaye daan na ko jàngal ay saxaabaam yal na yàlla gërëm leen bii nii nag Tirmizi moo ko soloo ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan dem jàkka ja ca yoon wa daan na wax lii allahumma ij'al li nuuran fi qabri wa nuuran fi idami suñ demee bay dugg ca jàkka ja nag moom buy dugg ci jàkka ji moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mi ngi dugg day jiital tànkub ndey jooram lay jiital buy dugg daa di wax ni bismillahi wassalaatu wassalaamu ala rasulillah allahumma aftax li abwaaba rahmatika loolu lay wax buy dugg ci jàkka ji ma bamtuwaat ko bismillahi wassalaatu wassalaamu ala rasulillah allahumma iftax li abwaaba rahmatika bu demee ba war a génn nag daal di jiital tànkub càmmooñam buy génn waaye mu daal di waxaat bismillahi wassalaatu wassalaamu ala rasulillah allahumma inni as'aluka min fadlika kon li muy wax buy dugg ak buy génn ñoo xaw a nuroo tuuti rek lañu wóote ca mujj ga kon buy génn day wax bismillahi
wassalaatu wassalaamu ala rasulillah allahumma inni as'aluka min fadlika. kon buy dugg ak buy génn liy wax ñoo xaw a nuroo tuuti lañ wóote, ñoo bokk maanaam dugg geeg génn gi ñoo bokk bismillah wassalaatu wassalaamu ala rasulillah ñoo ko bokk. allahumma booy dugg nga wax allahumma iftax lii abwaaba rahmatika. bu dee génn gi nag nga wax ni allahumma inni as'aluka min fadlika. kon nu dugg ci primi ba noppi nag doogu dugg ci yeneeni leeral ci biir insha allahu taala. li nga xam ni moom ngay wax nag booy dem ca jàkka ja li mu tekki mooy allahumma yow yàlla sunu boroom, yow yàlla sunu boroom, ij'al lii yàlla nag ma defal nuuran ak leer fii qabri ci sama biir bàmmeel. ñaan gu garaaw gu am solo, ñaan gu rëy rëy rëy. bàmmeel ni mu xatee ak ni mu lëndëmee ak ni mu wéetee te ñépp a fay jaar nag. kuñ suulul ci biir suuf moo xam rab moo la lekk foofay sa bàmmeel, moo xam picc yee la lekk foofay sa bàmmeel, moo xam danga seey ci ndox mi jën yi lekk la foofay sa bàmmeel. waaye bàmmeel moom ñépp a ciy jaar te lëndëm na xat na wéet na. nga ne nag yàlla sun boroom yàlla nag ma defal ak leer ci sama biir bàmmeel, te nga wa nuuran te nga defal ma ak leer fi izaami ci sama jëmmi bopp, ci sama yax. kon yaa ngi dem jàkka ja ngay ñaan sa boroom naan ko yow sun boroom yàlla nag ma defal ak leer ci sama biir bàmmeel, waaye it yàlla nag ma defal ak leer ci sama yax, maanaam ci sama koor yàlla nag ma ci defal ak leer. kon nga déggaat ci ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku bëggoon xeet wi la, ku yërëmoon xeet wi la aussi. waaye borom bi tabaaraka wa taala it ku bëgg ay jaamam la, yërëm leen lool. yaa ngi dem ca jàkka ja nga xam ni néeg la ci néegu yàlla yi sunu borom di ko wuti moom yàlla, waaye lu jiitu ngay àgg nga di ko ñaan naan ko yow sunu borom yàlla nag ma defal ak leer ci sama biir bàmmeel, yàlla nag ma defal ak leer ci sama koor, maanaam ci sama yaram. kon loolu la ñuy wax bu ñu dem ca jàkka ja, loolay wolof bi. allahumma ij'al lii nuuran fi qabri wa nuuran fi izaami. mooy yow yàlla nag ma defal ak leer ci sama biir bàmmeel, waaye it yàlla nag ma defal ak leer ci sama yaram. loolu mooy wolof gi. léegi nag bu ñu dugg ci jàkka ji nag lu ñuy wax, kon nu déglu wolof ji bu ñu dugg ci biir jàkka ji. foofa yaa ngay wax naan ginnaaw ba nga jiitalee sa tànku ndeyjoor yaa ngi wax naan bismillaahi maa ngi tàmbalee lii may bëgg a def ci turu yàlla sun borom. yaa ngi jëm ci néegu yàlla, néeg bi nga xam ni sun borom a ko moom. yaa ngi fay wuti ngërëmam, di fa jooxe ji farata, di fa sàkku ji ay tuyaaba, bëgg ñu baal la say bàkkaar. waaye nga ne ko nag maa ngi tàmbalee lii may def ci turu yàlla sun borom, mooy bismillah. wassalaatu wassalaamu ala rasulillah. xéewal ak jàmm lépp yàlla na nekk ci yonentab yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. kon yaa ngi dugg ci jàkka ji di tàmbali ci turu yàlla, di ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di julli ci moom. julli ak cëlmal lépp yàlla na nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. xéewal ak mucc ak jàmm yàlla na nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu mooy wassalaatu wassalaamu ala rasulillah. nga teg ca nga ne allahumma yow yàlla sunu boroom. yaa ngi woowaat yàlla de, nga ne ko allahumma yow yàlla sunu boroom iftax lii yàlla nag ma ubbil abwaaba rahmatika sa bunti yërmande yi. laa ilaha illa allah. dégg maanaam amul benn azkar mbokk yi, amul benn azkar bu yonent bi jàngal xeet wi lu dul ni boo ko càmbaree da nga ca fekk ay yiw yu baree bari. da ngay defe ni bii ma jël tey moo gën a màgg ba weesu woon, fekk yépp màgg, yépp rëy. moo tax yii yonent bi di jàngale sàggane ko wóorut.
lu mat a bàyyi xel la, lu mat a jàng la, te lu mat a xam la, te lu mat a jëfee la, ndax lépp aw yiwa ci nekk. lépp boo ko càmbaree ci yow mi koy wax ci lay dellu si waat. yonent bi la ko waxal amul ci dara boo dee xool, yàlla sun borom mi la ko digal amul ci dara booy xool, waaye yow mi ñu ko digal boo ko waxee mbaa nga def ko lépp ci yow lay dellu si waat, lépp ci yow lay dellu si waat. gis nga ba ngay dem la nga ñaan yaa ko moom, ndax nee nga ko yàlla yow sama borom yàlla nag ma may ak leer ci sama biir bàmmeel, may ma ak leer ci sama yaram, te ñépp ko soxla nag, ñépp ko soxla. nga ñëw di dugg nga ne ko bismillah, maa ngi tàmbale ci sa tur yow suñu borom, ci turu màgg woow yi di sa tur yow yàlla, maa ngi ciy tàmbali. waaye nag xéewal ak jàmm yàlla na nekk ci rasulullah, waaye nag yow yàlla sama borom yàlla nag ma ubbil bunti yërmande yi. loolu ngay wax booy dugg, jiital sa tànk moom nday joor. léegi booy génn nag looy wax? booy génn nag nga jiitalaat sa tànkub càmmooñ, nga daal di waxaat nga ni bismillah, maa ngi tàmbalewaat ci turu yàlla sunu boroom, ci turam mu mag yi maa ngi ci tàmbalewaat di jiital sa tànk di génn. wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, xéewal ak jàmm ak mucc lépp yàlla na nekk ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. nga daal di waxaat ni allahumma, yow yàlla sunu boroom, inni nekk man asaluka, maa ngi lay laaj, maa ngi lay ñaan, min fadlika, ci say xéewal yu bari, ci say teraanga yu bari, ci say wërsëg wu bari. kon loolu mooy ñetti ñaan yi mbokki julliti, ku nekk na ko càmbar rek nga xool, nga gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni mu bëggee xeet wi. kon yow yaa ngi dugg ci jàkka ji, tàmbali ci turu suñu borom, julli ci yonent bi teg ci ni ko nag yàlla sa yërmande laa lay ñaan nga ubbil ma bunt yi. après nga dugg ci jàkka ji nag tàmbali def sag jaamu yàlla, lépp di aw yiw ba keroog ngay delluwaat sa kër. ngay génn nga ne ko waat maa ngi tàmbali ci sa tur yow suñu borom, julli nga ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko nag yow suñu borom maa ngi wëri wërsëg, yàlla nag ma ubbil buntu wërsëg yi, yàlla nag ma ubbil buntu xéewal yi, yàlla nag ma ubbil buntu teraanga yi. kon jaamu nga yàlla, yaa ngi wuti wërsëg, ñaanaat nga suñu borom, bu nangoo rek suñu borom defal la yiwu adduna ak yiwu alaaxira. kon bokki jullit yi loolu mooy ñetti azkaar yi tey ci gàttal rek ñu def ab résumé bu gàtt ndax lii dafa am solo lool te mat a càmbar lool. gis nga booy dox jëm ca jàkka ja dafa am ay xéewal yu bari yu mu làmboo yoo xam ne nit ki mën na koo fàtte, mën na koo bàyyi sax xel, mën na ko bañ a bàyyi sax xel. bokk na ci xéewal ya danaa la ci limal lu mat juróom-ñaar ba àgg juróom-ñett sax xëy na. bokk na ci xéewal yi nga xam ne nit ki dana ko am buy dox jëm ca jàkka ja mooy yow da nga bokk ci ñuy gën a rëy ci nit ñi ak pay, maanaam tuyaaba yi gën a bëri nit di ko am yow di nga ca bokk. ndax Buxaari yu soloo na ci xadis boo xam ne yonent bi moo wax ni a'zamu nnaasi ajran fi salaati ab'aduhum fa ab'aduhum mamsha. nee na bu ñu julli ki ci ëpp ak pay, ki ci ëpp tuyaaba, ki ci ëpp ab yool mooy ki gën a sori fa mu jógee ba ki gën a sori ba ki gën a sori ci dox. kon yow miy dox ci jëm ci jàkka ja boo àggee yaay ëpp pay ki gën a jege jàkka ja, te kat yaa ëpp fay de, waaye yaa ngi waxaale geneen askar encore. ñaareel ba mooy day tax suñu borom tabaaraka wa taala jéggal la say bàkkaar. loolu day tax suñu borom jéggal la say bàkkaar yu ndaw yi. ndax kat Salmaan al Farisi yàlla na ko yàlla gërëm, ab saxaaba la, wax na ni njàpp day tax suñu borom jéggal la say bàkkaar yu ndaw. mu ni al wuduu yukaffirul jirahaati sigaar, day tax yàlla jéggal sa bàkkaar yu ndaw yi. mu waxaat ni wal mashyu ilal masjidi yukaffiru akthara min dhalik, waaye nag dox jëm ca jàkka ja yàlla dana la ci baal lu gën a bari lam la baaloon ca njàpp la. dégg nga ko, dalay baal lu gën a bari lam la baaloon ci njàpp la. mu waxaat ni wassalaatu tukaffiru akthara min dhalik, waaye nag boo demee ba julli nag yàlla baal la gën a bari lam la baaloon ci dox ba ak ca jàpp la. kon dox bi gis nga ni mu amee solo. ñetteel ba mooy day tax yow yaa ngi roy sab yonent sallallahu alayhi wa sallam ci dox gi muy dox jëm ca jàkka ja. ndax yonent bi daawul dem jàkka ja mukk di war mbaam mbaa muy war fas mbaa muy war gëléem, day dox jëm ca jàkka ja saa yu nekk. kon boo koy def yaa ngi roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dox googu jëm ca jàkka ja, yaa ngi dox ngir topp suñu borom tabaraka wa taala.
tey topp yàlla doxoo ci ëpp yool. topp yàlla nga dox defi ko moo ëpp yool nga war defi ko. ñeenteel ba mooy day tax nga yëg ak ragal yàlla, yëg ak toroxlu ci kanamu sunu borom tabaraka wa taala. ndax dox gi ngay dox day wane ak toroxlu, wane it bëgg sunu borom tabaraka wa taala, wane it ak ragal yàlla ci yow. ndax kiy dox di wane ak toroxlu, dox jëm ca béréb mu wóor ni ko dara nekkut fa lu dul lan sunu borom dong laa fay wuti, yërmande sunu borom laa fay wuti, du alalu àdduna, du dara, du jigéen, du lenn, sunu borom laa fay wuti. loolu dox gi ngay dox noonu dana def ci yow ak ragal yàlla, dana def ci yow nga yëg ak toroxlu. ñu bàyyi ko xel. juróomeel ba mooy suuf si ngay dox di dem ëllëg yowmal qiyaam day bokk ci li lay seedeel ca kanamu yàlla subhaanahu wa taala. maanaam sab tànk boo ko tegee ci suuf jéggi tegaat foo teg sab tànk di dem ca jàkka ja rek yowmal qiyaam suuf yooyu day ñëw ci kanamu yàlla ni ko yàlla suñ borom sa jaam bii day mas naa teg tànkam ci sama kaw dox jëm ca jàkka ja. boo ko defee ndakaaru suuf sa nekk ndakaaru dana ñëw ci kanamu suñ borom ni yàlla sa jaam bii day mas naa teg tànkam ci sama kaw jëm ca jàkka ja. nga defee ko Kawlax kazalika, nga defee ko ca Ndar kazalika, nga defee ko ca Casamance kazalika. foo ko defee ci àdduna rek suuf sa dana ñëw ci kanamu sunu borom ni ko yow yàlla sunu borom diw mii di sab jaam mas naa teg tànkam ci sama kaw jëm ca jàkka ja. moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi xam loolu bu daan dem julli ji iid day dox jaar nii, buy ñibbisi mu doxaat jaar beneen boor, lépp rek ngir bëgg la koy seddal ci kanamu sunu borom doon lu bari. nu bàyyi ko xel. juróom-bendeel ba mooy day tax sunu borom tabaxal la ab hôtel ca aljanna. ndax loolu moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax. Buxaari ak Muslim soloo ko, xadis bi ñu jëlee ko ci Abi Hurayra mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni képp ku dox jëm ca jàkka ja, moo xam suba nga ko def wala ngoon nga dox ca suba sa wala ngoon, tisbaar, tàkkusaan ak nga dox jëm ca jàkka ja, nee na sunu borom dana la tabaxal ab hôtel. saa yoo doxee jëm jàkka ja rek sunu borom tabaxal la ab néeg wàccuwaay ca aljanna ya. loolu kuy dox jëm ca jàkka ja moo ko am. juróom-ñaareel ba mooy dana la may occasion nga tudd sa borom, sabbal sa borom, julli ci yonent bi, màggal yàlla. ndax yaa ngi dox di dem, loolu rekk tuyaaba la, loolu dong tuyaaba la ak yiw. waaye nag amaale nga occasion tuddaale sa borom. tudd gi mooy lan? yaa ngi naan ko allahumma ij'al lii nuuran fi qabri waj'al nuuran fi idaami. yaa ngi koy wax, yaa ngi waxaat naan ko bismillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. yaa ngi julliwaat ci yonent bi. lépp dox bee ko waral, ndax boo doxul woon jëm ca jàkka ja doo ñaan gii. waaye dox gi ngay dox mooy tax yaa ngi tudd sa borom, yaa ngi ñaan sa borom, yaa ngi sabbal sa borom. te loolu yëpp ay yiw lay doon yu bokkut ak dox bi, yu bokkut ak julli ba, yu bokkut ak toog di xaar julli ga. loolu yëpp ay yiw la. ba ca des mooy ba juróom-ñetteel ba mooy sun borom dalay jéggal say bàkkaar, yëkkatil la say daraja. ndax loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax ci xadis bu wér boo xam ni Muslim moo ko soloo, nu jëlee ko ci Abu Hurayra mu wax ni yonent bi day sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni képp ku laablu ci sa kër, maanaam képp ku jàpp ci sa kër ba set, mbaa nga sangu ba set ci sa kër, dox jëm benn néeg ci néegu yàlla yi ngir nga joxe fa benn farata ci farata yàlla yi, nee na say jéego day ñaar lay doon. benn bi sun borom dala ciy sippil say bàkkaar, benn bi mu yëkkatil la ci say daraja. loolu ki ko am mooy kiy dox jëm ca jàkka ja. kon nag mbokki jullit yi, loolu mooy ñaan yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañ leen ko topp mbokki jullit yi ci lii mu nuy wax ak lii mu nuy digal ak lii mu daan jëfee. ndax ay yiw dong la ci ñun, xéewal dong la ci ñun, yërmandey borom bi dong la ci ñun. ndax yonent bi yàlla sunu borom tabaraka wa taala moo wax ci alquran ni qul atiu allaha wa atiu rasul fa in tawallaw fa innama alayhi ma xummila wa alaykum ma xummiltum wa in tutiuhu tahtadu wa ma ala rasuli illa albalaagu almubin. yàlla moo wax yonent bi ne ko yow rasulullah, yow yonent bi, yow muhammad, waxal sa xeet wi yépp ni leen nañu topp yàlla, topp yonentam. nañu topp yàlla ci lépp lim leen di digal, bàyyi lim leen di tere, topp yonent bi ci li muy digale ak li muy tere nu bàyyi ko. ndax yàlla ni ko ne leen nit su fekkee da ngeen a lànk bañ a topp yonent bi, na ngeen xam ne yonent bii day li ma ko sant moom mi ngi ci moom,
Muhammad mii li ma ko sant mi ngi ci te mi ngi koy defee te danaa ko fay. yéen nag bu ngeen lànkee yéen a xam du ma leen fay te dana leen bugal. mooy fa innamaa alayhi maa xummila wa alaykum maa xummiltum. li ma ko digal bu ko jëfee ma fay ko, li ma leen digal bu ngeen ko defut du ma leen fay, ngeen am bàkkaar. kon topp yonent bee gën a wóor. moo tax yàlla teg ca mu ni waaye nag wa in tutiuhu tahtadu. su ngeen ko toppee day da ngeen doon ñu baax lool, da ngeen tegu ciw yoon, da ngeen tegu fa ma bëgg ngeen tegu fa muy siraatal mustaqim. yàlla tegaat ci ni wa maa ala rasuli illa al balaagul mubin. yonent bii day nekkul dara lu dul li ma ko wax rek la leen di waxaat di leen ko jottali. kon lépp lu nu yonent bi digal na ngeen jàpp ni ca sunu borom tabaraka wa taala la jógee. ndigal li benn ndigal la mu jógee ci sunu borom jaar ci rasulullah, moom mu war ko jëfe, ñu nit ñu war ko jëfe, ñu war ko ca topp nag ni mu ko doon defee ñu defee ko ni mu ko doon waxee ñu waxee ko loolu la yàlla wax de. nee na suñ ko defee daañ jub daañ baax daañ tegu ci siraatal mustaqim. kon nag bokk yi ñetti azkar yaa ngoog nu bàyyi ko xel bu baax bañ ko fàtte. nu jaaraat ci lu jiitu ñuy tëj bind bi insha allahu taala. kon bu ñuy dugg ci jàkka, bu ñuy dox jëm ca jàkka ja, li ñu war a wax mooy allahumma ij'al lii nuuran fi qabri wa nuuran fi izaami. allahumma ij'al lii nuuran fi qabri wa nuuran fi izaami. booy dugg nga jiital sa tànkub ndeyjoor nga wax bismillahi wassalaatu wassalaamu ala rasulillah. allahumma iftax lii abwaaba rahmatika. ma baamtuwaat bismillah wassalaatu wassalaamu ala rasulillah. allahumma iftax lii abwaaba rahmatika. booy génn nga jiital tànkub càmmooñ nga wax bismillahi wassalaatu wassalaamu ala rasulillah. allahumma inni as'aluka min fadlika. ma baamtuwaat bismillahi wassalaatu wassalaamu ala rasulillah. allahumma inni as'aluka min fadlika. kon ñetti azkar yaa ngoog bokki julliti bu leen nu fàtte ci ñaan, bu leen nu fàtte ci ñaan. nu ngi koy sàkku ci yéen, waaye noo ngi ñaan yàlla sunu borom tabaraka wa taala mu defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi yowmal qiyaam, boole nu saxal ci siraatal mustaqim, defal nu tawfiq, defal ko mboolem jullit. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.